ino kaina yon bayirim jaga oxena mota gore Yaina mai mova ino gaina yon bairim jaga oena moda kore gar yo njabe jaka ke osas yon bambar jem ongi jodaro ngandiyam sena hoitae Ayo jabe jaga geosa yon bambarye ongi jodaro madi amse na hoitae gar yo njabe jaka ke osas yon bambar jem ongi jodaro ngandiyam sena hoitae jabe jaga geosa yon bambarye ongi jodaro madi amse na hoitae gar yo njabe jaka ke osas yon bambar jem ongi jodaro ngandiyam sena hoitae weer dee la à partir du 15 dañuy xoosu donc yow bu dee boo bëree ñu fay la ay millions ndege met leen ko fay mënoon nañ koo fay lu ko ëpp mais moo ko négocié. d'accord Fadel ñu ñëw ci li nga xamante ne Fadel ci actualité combat bi nga xamante ne moom moo fi jàlloon bari polémique amuñu woon opportunité pour waxtaan ak yow muy Balla Gaye 2 ak ki nga xamante ne moom mooy Tapha Tine mu nekk combat boo xamante ne pendant avant et après lépp coow la. lépp a neex ba jusqu'à présent. waat lamb coow la lamb coow la Balla Gaye coow la Balla Gaye ci boppam rek coow la waxuma laa nag muy bëre Tapha Tine combat bu fi amoon li dafa am lu bett nit ñi nag vraiment parce que ni Tapha Tine bëree kenn xawagul woon ni Balla Gaye dina ko dominer noonu waaw mais dañoo ñëw ci lamb ji Balla Gaye def yi fi lamb la xeex bëre attaqué ñemee adversaire am daan loolu moom moo ko waroon avant combat bi bañ na après combat bi wane na ni bañ na te Balla Gaye ak loo mën a waxit man ko ci làmb ji yombul maa man Balla Gaye mën nga koo daan waaye maa ko man carrément ci bëre loolu yombul maa ko dàq bëre yombul mooy wane na fulam wane na faydaam bëgg na combat bi ñi mu àndal respecté nañu combat bi xam na ni combat bi mën na leen a may dara ba mu jaral leen ñu teg seen drapeau empereur non ban tegee drapeau empereur Tapha Tine war naa mën a xam ni empereur bi Aziz Ndiaye teg ak Baye bun sa ñoon Balla Gaye koy gañe d'accord ñu lay félicité ci ndam li nga am barki dem bi la dëggan kii nii tool bu extraordinaire bi ñu ci liggéey ñu ngi ciy félicité parce que bu ne âge am na ndam waxuma sax kuy reporter mais képp ku ne ci askan wi loolu mbaa ñu ci lam am nga ndam nan nga def ba réussir loolu kaaw la dëgg demoon ba sedd nga yeewaat ko te bi nga koy yee après da koy yee rek solution am waaw loolu dañ ciy sant yàlla dañ ciy sant yàlla bu baax loolu yëpp ay nit waxuma la man mais ay nit a am confiance ci man dajale lanu am woo ma waxtaan ak man ñu wax leen affaire bi sensibiliser leen ci li am et ñu wóolu ma te ay kilifa yu mag a mag a mag la ñu duñu ay kilifa yu ndaw ay kilifa yu mag a mag a mag la ñu ñoo xool ni Lac de Guiers fii mu ne nattoo ko fa teg mais c'est un sportif mbër la te def na jaloore ci Sénégal te kenn ci ki joxe xaalis bi bëgg na ko bëgg goo xamante ne ni mu ne ma nanu fexe ba génne ko ma dem waxtaan ak mbokki Lac de Guiers waxtaan ak ñooñu et puis di ci gërëm aussi El Hadj Ndiaye bu 2STV ndaxte lu ci bari ci moom la jógee parce que moom mooy woo souvent ni ma woo diw dina la woo kilifa nangam dina la woo bu la woowee dina la jox xaalis nga dem nga régler problème bi noonu la demee bu ci mujj bi chegam moom ci boppam chegu El Hadj Ndiaye boo nekk moom la ñu dugal caisse de dépôt et consignation léegi nag li ci des mooy mbër yi nan xam seen bopp moo mënu ambassade mbër du ambassadeur mbër du consul mbër la nanu dem ñu bëre ji bu la kenn influence gis nga ay 3 millions ci pet 4 millions ci pet dafa neex ñëpp a ko bëgg waaye bu mu tax ngay dem di dugg ci ay visa ay nangam mais nag peut-être lu ko yàlla waroon na teg la dund na ko xam na ñam na wóor na ma ni ñam na loo xam ne dootu ko fàtte léegi li ko dese Franc ngi fi Eumeu Sène a ngi fi. mais est-ce que moment bii la moralement war na mën a jël combat ba ban moral mbër de yow bàyyi li nga mbër bëree Lac de Guiers nit bu nekk ci kaso bu génnee ci kaso bi rek xam nga luy ne ci xelama bëri ji wala yenu àdduna kaso moo mel noonu boo ci génnee da ngay yaakaar ne fi ñu toll mën ngaa yenu àdduna te Lac de Guiers kat kaay ma yëgal la kenn ko fi daan keese waa tan carrière u ñaata at 2000 léegi mat na 20 ans est-ce que du avant 2006 18 ans est-ce que du 2006 la waaw 2006 la ah mais du 2006 la nu doon fekk fee
waaw 2006 ba léegi ñaata at la 18 ans benn yoon nga daanu ku ko fi am ñii ñëpp koo fi lim 10 combats 10 défaites 7 défaites 8 défaites 3 défaites 4 lak benn ah ça veut dire que champion la ah ku nu war a féliciter la ñaanal ko lii mu dugg bu ci génn na ci mu dem entraîner ci mu entraîner ci dem bëri ci kat waaw Albarka Kairé ñu ngi koy gërëm ñu ngi koy sant ñu ngi koy ñaanal li ko takk nattu la yàlla na nattu bi deñ loolu la tamit moom it la tax ñu tuumaal ko bu ca génnee mu bañati ko dal dañ koy ñaanal bu baax adduna noonu la am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ci kaso bi kenn xamu leen li leen may sànq mooy dañ leen a xam xam nga bu doon sportif la bu doon footballeur la kenn du ko xam basketteur yaa ngi am problème kenn yëgu ko mais bu dee mbër la lamb la yàlla may coow loo xam ne amul fenn kon ku ci nekk boo ci jógee bu dee da nga am problème boo ci jógee bu ci duggaat boo amul problème santal yàlla te topp sa bëree xoolal Eumeu Sène tey bi mu ñëwee ci lamb ji ni mu ñëwee Eumeu nag mel na ni soxla na waa ji de. mais d'accord Eumeu Balla Gaye. ah Eumeu soxla na Balla Gaye. doxam yi muy dox ko wëndeeloo ko cëppi cëppi. dafa am benn coow lu ji woon. waaw ci pencum Dakar ndax continuité la. pencum lamb ci continuité la ñu jël Eumeu Sène. xam nga ñun dañuy topp débat dañuy topp actualité ci diggante avance bi nga xamante ne moom la jël. waaw dégg nañu Eumeu Sène mu defaat benn révélation. ban ne Makan su bëggaatee combat daf koy fay xaalis pour mu bëree ko loolu lan nga ci wax. xam ne ma ci xamoon daal mooy Eumeu mi ngi woon ak avance bu Gaston Production léegi nag bu dee nag danoo reculer tey ci bu ba bëggee sama combat daf may fay ah loolu moom xaw ma ci dara loolu moom ak Makan la waaye daal mi ngi woon avance su Eumeu Sène avance su Gaston ci Balla Gaye waaw ci Balla Gaye ah waaw loolu waxu mbër laak amaat promoteur rek bu soobee yàlla dinañ ko régler de. mais gis nañu waa Guédiawaye yëpp bëgguñu Eumeu Sène. kun bëgg ñi ngi ci laaj ñëpp def ci sondage. lu bari dañ ne tout sauf Eumeu Sène. mais loolu nan nga koy déggee. waaw parce que xam nga daf ci ñoom Modou Lo lañ soxla parce que Modou Lo lañ daan ñaari yoon ah léegi soxla wuñu Eumeu parce que Eumeu leen daan ñaari yoon ah danoo yeewu ba dee di. père wuy ma père waaw papa laa bëgg a wax xam nga man suma papa nga suma xarit damay lay gërëm di la sant ndax xam nga tax ñu lay gërëm da ngaa def li mo benn affaire boo xam ni ñëpp àdduna bépp waaw merci jërëjëf voilà waaw wuy ma waaw jërëjëf waaw wuy ma man dama lay gërëm population Guédiawaye àdduna bépp di la gërëm di la sant ndax da ngaa def geste boo xam ne geste noble geste boo xam ne géwal nii lay def comprendre nga da doon defar te yow su yàlla woow nga nekk damaa bëgg xale yi di roy ci yow damaa bëgg xale yi di ci yow roy ci yow ndax ndaanaan nga li lay ñaanal yàlla na fi yàlla yàggal te may la wér taxaw bii nga taxaw ci la dëggeer ñëpp a ci kontaan population Guédiawaye adduna bépp a ci kontaan vraiment ñoo ngi lay gërëm di la sant loolu rek laa amoon ci lu ma lay wax waaye dégg naa Fatma Dia saytaane bi li muy jéem a wax naan ay waa Guédiawaye non saytaane la saytaane la problème bi mooy xool leen lamb ji tey heure bi mu tas dëgg la nan leen ci sant yàlla dëgg la non lu baax la dama ni lamb tas 19 xoolal xam nga ban heure la moo doon dernier combat bi 19h15 dëgg la 19h15 lan ko war a siffler 19h15 la tas mais sant yàlla la ñu ngi nii mu leer nit ñi war a dem julli ji timis sant yàlla mais lu ngeen bëggati lii mooy lamb CNG ak ministre de l'intérieur bi ko taxawal ñu ngi leen di gërëm ñu ngi leen di sant na sécurité bi mat sëkk yéen it maa ngi leen di gërëm maa ngi leen di sant jërëjëf ino kayna yon bayirin jaga o hena mota